tan duda. Son una tiene maneque ni quien como coche aduna kudul gor baba ay pa kune gor banda kune sa waju gor motax nga koy wax jeulal sa tank bi setil nogoy nga lank ba ag ci carré tebul faten yak yaay mo bokku nday ak bay nakari bagina ay aduna lolou yep mo ngi suñu ginnaw hey lan nga may topé sama ko bokku sew da nga am classe wa señ bi T'en fais surtout pas. Je serai toujours fidèle. Je t'aime et je t'aimerai pour toujours. Tu es ma vie. Li nga ma def tay bul mako defati. Attends. Est-ce que xam nga li ma la def tay? Suba bo defé li nga def ma defat ko. Est-ce que yang may dégg? Ku lek sama avance doto nelaw. Di nga beuri. Te bis bu la yalla jayé ba nga soruma dina la dan djel bu ken dotu wérati. Limay dundou metina est ce que tamit joy mokay fajj tanila bo gisé ñu leen di muñ lo nak dañu bëgg ngeen jur walew wa ngeen jur ku baax sama tenu muñu kay dafa fess